ñi ngi ziar ñëpp di ziar Babacar Ismaïla ak Ibrahima Cissé ñi Ibrahima Ndiaye ki xam naa ni mbokk Mouhamed Ndiaye la Baye Galas Mbacke Aliya fa la ne Fama Niang. yow ñu nekk Facebook bi ngay. non déet il faut ñu boole leen ci kat. ñii samay copain leen de. maa ngi ñoom ñu yàgg lañ. baax na moins 5 de ñu jóg allo président. toog fi naan bi jot na rek waaw. démb maa ngi leen wax benn femme bu nekk Italie. boo xam ni dañu ko nu mu tuddati. dóor yu métti dañ ko dóor. moom ci boppam nuyoo na rek ñu leen à suivre. dafa amoon benn xaritam bu tudd Absa. bu mu dajaloon ca géej ga été. ñu xamante foofu xaritoo. bitim réew lañ xamante. waaw fa lañ xamante xaritoo bi ñu xaritoo nag Absa da doon jaay ay jasneer. léegi nag xaritam boobu moo xam ne Ndey Faatu ni ko man dama bëgg dugal ci liggéeyu jasneer te yaa ngi ko doon jaay dama bëggoon nga boole ma kenn. Absa boole koog benn xare bu jigéen bu tudd Nabu boole koog waaju naan Serigne Saliou. Serigne Saliou moomee nag. mooy mbir ma. ay déet waaye pour naa wax. waaw mooma de. ay teen ko tuddee Zal rek. waaw Zal bokk. waaw yemal ci Zal ji rek. waaw waaw parce que xam nga suñu waxul Serigne Saliou ba wax dinañ wax turu Serigne Saliou gi. waaw Serigne Saliou moom ñi mu dóor dañoo bari. waay déet waaye ban. wala nga egg sant ba rek. est-ce que santul Ndiaye. waaw moo ma gënal sax man. même waa ji dafa jël profilu keneen mu ngi mel ni man may dóor. jël sa profil yow. def ca jël sa photo def ca. di ma mbubboo. waaw léegi nag après su affaire yi kalaatee. ñu jël sa photo di ko tasaare ndekk du yow. yooyu yëpp waa ji def na ko. mais waa ji la mu séq ak ndaw sii di waaj a wax. ak Absa ma nga xam ne séqut ak Absa dara sax mais Absa moo ko booleeg ndaw si waaj a wax. mais la mu maanaam deal bi audio yéen te. lekkul xaalisam lekk na xaalis ba moom. bëriwul bari na ba war na mat ay 2 millions xaw ma 2 millions. et quelque 3700 euros. voilà 3700 euros. mais su fekkoon femme bi rek la doon ni ma wax mais démb bi ñu ko annoncé ñeneen dañoo feeñ. ñoo xam ne moom te wax dëgg yàlla dañ koy kii su fayul xaalisu gars yi ñun mënuñu ci dara parce que ñun contacté nañ ko depuis septembre ba léegi maa ngi ko ba contacté waa ji du la faale. mais su fekkee faale wuñu nag wax dëgg yàlla affaire yi am ci moom yëpp dinañ ko jox gars yi. parce que xaalisu jàmbur yi la yore mais déglul femme bi. xalaas yëpp maa ngi leen di nuyu di leen ziar. dama leen andi doon benn xalaas bu ma naqari ñu dóor ma dóor boo xam ne daal. damaa rus sax di ko nettali. dóor bu yomb boo xam ne ñetti fan ñu dóor ma ci 3700 euros ci diggante ñetti fan. te may yàgg di leen déglu amul xalaas bu may raw nag. gis nga kii nii sama xarit moom day doon jaay ay jesner. léegi bi ma soxlaa jesner ma woo ko man damaa soxla jesner. ana sa waa ji la daan jaay jesner doo ma booleeg moom mu jaay ma jesner ndax dama am 3000 euros bëgg jënd jesner. après mu daal di ma toog ay 10 minutes yooyu rek daal di ma woowaat ne ma sama benn xarit kuñ naan Nabu Ndaw dëkk Brescia doon fa sëy benn waay bu ko takk ñu naan ko sëñ Saliou Ndiaye day jaay ay basin xaar ma boole la ak moom numéro téléphone baa ngi nii. ne ko waaw boole ma ak moom mu daal di jël numéro téléphone bi jox ma ko jël sama numéro téléphone jox ko sëñ Saliou même pas 10 minutes sëñ Saliou message ma ci sama WhatsApp sama numéro dama ziar ñu waxtaan ma ne ko basin laa bëgg sëñ Saliou daal di ma expliquer yu bëri naan ma réew mi man jigéen ju baax laa bëgg jigéen ju nangu liggéey parce que fii góor ñi dañoo bon dañoo soxal ci seen jabar yi nangam wax ba pare ma ne ko waaw mais am na exception. ma xaaral léegi ma fotol la sama jesner yi ma yor am naa boutique Sénégal jesner laa fay jaay ak cheveux naturel. xanaa bëggoo cheveux ma ne ko kay man kay business rek laa bëgg ndax dama am bébé dama doon def GP mais dama am bébé damaa bëgg a toog ba ci kanam mu ne ma laay boo defee jesner bi ak cheveux bi dootoo def GP moo ëpp xaalis fuuf ma daal di reetaan envoyé ma jesner yi envoyé ma couleur jesner yu bëri wan ma ne ko jesner yi rafet na man yow laa doon wër ñu wax ma ne ko man am naa 3000 euros mu ne ma dinaa la jëndal 30 mètres naa la jëndal 30 mètres daal di ma envoyé couleur yi ni ma yii laa am wala bu la neexee yow nga envoyé ma say couleur ma ne ko non ndax mën naa la envoyé couleur nga dem fekk fa couleur yu ko daal bàyyi rek ma bàyyee la ko amul benn problème léegi nag mu des nag affaire xaalis bi ñu wax loolu ba d'accord mu ne ma xaalis bi nag ma ne ko xaalis bi de Sénégal lay jugee CFA la léegi nu ñuy def mu ne ma nii xam nga nu ñuy def man am naa ñu ma xam Sénégal ñoo xam ne dañuy jël CFA jox ma ko fii euro xaaral ma envoyé la léegi seen numéro daal di ma envoyé numéro bi mu envoyé ma numéro benn pa ak beneen xale bu góor boo xam ne xam naa ay 45 ans 40 ans lay am ne ma ñii ngay woo Sénégal boole ko sa rakk ji
ñu yóbbu xaalis man tam mu vocal ma ne ma jot naa ci xaalis bi mi ngi nii ngoon laay départ moom muy vendredi mu ne bu départee vendredi lundi lay ñëw incha allah ma ne ko waaw d'accord tontu ma ne ma àbbal sa xarit bi ki ma booleeg yow am na xaalis àbb ko ma ne ko non bëgguma séq ak moom loolu ndax mosuma séq ak moom affaire xaalis non àbb ko rek loolu du dara àbb ko yéen jigéen ñi daal man ni ngeen ma jaaxalee àbb ko rek acca man tam ma jël sama téléphone daal sa abal ma 500 euros parce que damaa am lu ma bëgg a jënd greffage ne ma yoruma xaalis ma coupé ne ko sëñ Saliou lii laa la doon wax man bëgguma nit xamal ma sama soxla pare di ma ko fajal moo tax duma wax dara sénégalais yi moo bon sa yor xaalis ngay xaritu benn bakkanam nga àbb ko mu bañ la abal mais garaaw tëdd tuuti sama xel xalaat sama benn cousine daal di ko woo téléphone rek àbb ko mu ne ma su ngoonee envoyé ma kartam ma dugalal ko kooku moom mu envoyé ma carte bi sama cousine bi dugalal ko ci 500 euros yi loolu moo tax mu doon 3700 euros mu envoyé ma greffage yeeg yëpp ne ma moo ngi nii acca ma tànn li ma soxla yëpp ne ko lii laa bëgg bii mu ne ma waaw léegi vendredi laay ñëw incha allah ma ne ko waa d'accord dégguma ma woo ko mu ne ma ngoon laay départ xam naa ay guddi laa fi yegg soit ñu daje lamp ñaano wala nga jox ma sa adresse su kër ma andi la ko ba sa kër ma ne ko amul benn problème envoyé ko adresse su kër gi toog ba 3 heures gisuma kenn 4 heures du matin xoolaat sama téléphone gisuma kenn lii daal comme théâtre soo woo mu daal di décroché Saliou yegsi nga mu ne ma mu bind ma message ne ma si yegsi naa ci jàmm ma ne ko alhamdulilahi rabbil alamin léegi man ma ko waxee loolu rek ma pare ci ne xam naa day tëdd noppale ko su noppale ko pare door ma ñëw andi samay bagage boobu la ma gëj a dégg su ma ko woowee du wuyu su ma ko messager du ko déglu di nekk en ligne ba mu jigi mu filtré ma kii ci ay victime am la bokk waaw kii ba démb sax defe naa ni am na reçu bu ñu ma envoyé que ni waa ji moo ko commencé dugal mais waa ji du kii rek la yoreel mais tamit may fàttali ni waa ji ak ndaw si xamante wuñu ku ñu wax Absa moo leen moo ko booleeg nabu boole kook Saliou Ndiaye mii Saliou Ndiaye nee neen nag mooy jëkkëru nabu ñi naan takk na ko ñi naan takk ko ña nga cay wax daal ci soo dégloo audio yi da nga yaakaar ni sax ñii est-ce que c'est ay sénégalais la mais dafa am lu ma ci jaaxal dafa am benn waay boo xam ne dafa yónnee benn affaire mu ne waaw bonjour chers amis cette personne de son vrai nom Saliou Ndiaye est un faux type. Il utilise mon image pour arnaquer les gens. S'il vous plaît, méfiez-vous de lui et de sa page Facebook. Il a mis ma photo sur son profil Facebook. Maximum de partage, s'il vous plaît. Ouais. lii lu mu ni lii nii mooy li ma la doon wax sànq kii nii bind lii wax na su subaa dinañ leen ko indil ak ñeneen ñoo xam ne mooy photo waa ji mu jël waaw voilà est-ce que sax tur yi mu wax na noonu la tudd dëgg sax waaw loolu la ñu wax ni noonu la tudd xaw ma nag Absa mi mu ne waroon na bàyyi Absa mi ko xam waaw nañu lijjantil passeport am voilà xam nga Absa xale bu ndaw si doon wax Absa xaritam la ndaw si doon wax su ma la tegalee wax yi mu wax ci Absa nee na Absa ku baax la ku julit la ku sell la taalibe Sëriñ Babacar Si la moo tax mu boole kook Saliou mu dem ci Saliou waaye su doon Saliou rek la ñu dajee ci mbedd mi du wax ak moom mais Absa mi mu bëgg wóolu ko ba am cofeel ci moom kooku ku mu ko booleel da koy ànd ak moom xam nga kon diggante ñaar ñooñu sincère la woon lu baax la parce que amante nañ ñoom ñaar cofeel xaritu jigéen ñi suñu demee ba xaritoo mu sincère su ma la booleeg nii da ngay dem mais kañ ki ñu ko booleel kay Absa def na lu baax mais kam ko booleel moom moo def lay fii kii benn affaire amaana Absa moom su musul gis Saliou Ndiaye moom xamante nañ amaana non waaw am parce que xamul tax la plupart des cas amoon nañ fi benn cas bu mel noonu ca waaja Mbaye Gueye mooy doxaana dëkk Louga te mosuñoo gisante kooku dem ba wóolu ko boole ko xaritam mu dóor ku nekk Louga waaw comprendre nga infirmière ba chaque fois kii ñëw di dóor ñëw intention wu nax nit ki utiliser vrai image am utiliser vrai turam ki man ni ngeen ma problème parce que man dama benn xarit bu tudd Saliou Ndiaye xam naa ne ñoo ngi pare mu may woo Saliou Ndiaye mi Touba la nekk waa ju baax moom mi ngi bokk ci fédération des handicapés du Sénégal du moom de kooku sama xarit la man tam te mu dëkk fii nii Daaru Musti waaw xam naa ko Saliou bu leen ko jaawale de kay déedéet Saliou Ndiaye mi bon Italie la ne am na it beneen xarit bu tudd Serigne Saliou mais kooku dem la sant dem Serigne Saliou dem waaw kii nag Ndiaye la sant seen sant la quoi mais kooku sax sañ na koo de Saliou dem waaw dem moom am na fi moom dem na man avant muy dem xaw na maa rey man dem na sax teroo mi ngi ko ne waaw taxee paase damay woo ni ma damay takk jabar bu yónnee ko 100 000 ndeke takkul kenn man ngénte la ma woo ndekete rakk jaay ngénte Mohamed
Mohamed mu ne ma jàmm am na ma ne ko lu xew damay ngénte. xoolal mi léegi Saliou kañ nga am soxna mu ne ma. ma dajale la ma am yónnee ko. mooy est-ce que seen ma dajale la ma am yónnee ko ndekete rakk jaay ngénte. est-ce que seen saal lañ ko tuddee sax. yéen seen saal mel mi ma xam ngeen di wax. seen saal mel dem technicien bi. taalibe bi. waaw. ah non seen saal def loolu. moom la de. gisoo Aliou ba jingal bi ñu ci dugg. Aliou Ba ñam na. moo nekkoon fii jógee fa dem i rajo. waaw. sëñ Saliou dem moom doomu ma Samba dem. yaay ji nu mu tudd. ak Koura dem. yaay ji moom wóor ma. wuy ma. Ndiaye. waaw ñuy nuyu Gela King FM Gela ca direction marketing Gela. mais TFM temps yi laa xam ne TFM bari tubaab ñi génn ci télé bi. ñoom ñu yëkkati TFM ñi génn ci télé bi ak ñi ci bureau yi. Ban génnal TFM ñi ci bureau yi ay tubaab fini. allo monsieur Ban ma ne ah. Ban doo génn TFM ñu jàll ci dealer bi lu mu def. Ban Gela madame Sarr Ndiaye. Ban Passepartout dealer bi lu mu def. non man xam nga fan yee passé ñu ngi leen ko doon wax. ñi doon ñiy dem ci banque yi di kii compte bañ koy bañ a teg mu yàqu. mais tey dañu gis ni am na ay journaux yu ci bind. voilà biñ ko bindee biñ ko liiree ñun dem nañu woote fa ñu war a woote def investigation yi réseau la ay réseau yu bari la moo tax ñu ne il faut ñu affaire bi teg ko balaa kii parce que ñun bañ ko yor alerté waaw. kii borom compte banque yi lay waxal man bokkuma ci parce que aw ma compte. yéen ñii Ban. waxal ak Ndiaye ngeen jox auditeurs yi. ñu déglu. yàlla moom suturaal rek mais comme lu ma la wax rek man expliqué na ma affaire yu bëri sama xol ma mayul bokk man may jënd sa ay nit parce que moom nee na ma carrément moom nekkul fii moom su ma juumul xaw ma ban dëkk la nekk mais si dëkk naari la entre ay Maroc je sais pas Dubaï xaw ma fan la nekk moom côté yooyu la nekk mais gars yi di def dil wi nii gars yi ñu ngi fii Sénégal parce que nee na ma naa ko envoyé sama 2 photos yoo xamante ne yore olof laa sol xam nga ñoddi loo xamante ne du man quoi pour su ma demee banque yi ma présentable nekk ni ku présentable ñu gën ma wóolu affaire du demee noonu naa ko envoyé sama 2 photos mu envoyé ko waa ji léegi waa ji moom mu ngi Dakar fii nii loolu lépp laaj naa ko léegi waa ji après dama ko jël ak man rendez-vous expliqué ma formé ma si yenn truc pour moom mun xam lu may waxee ak gars yi lu may communiquer gars yi ñu defal ma benn faux carte d'identité su ma defalee benn faux carte d'identité bi samay photo moo si nekk mais beneen tur lan may jox benn adresse lan may jox defal ma benn compte de virement pour ma dem récupérer xaalis bi su ma récupérer xaalis bi après ñoom dañuy effacer lépp ma ne ko ok loolu moom dil la moom dugal ma si amul bàyyi mënu ma ok léegi naa la mettre rapport ak waa ji parce que su ma jumul waa ji gérer affaire boobu noonu waa ji Mbour lan Dakar la nekk fii mu ngi fii Dakar mais dafa am kër Mbour ak beneen gars bu ma doon expliqué da ngay dem gisante gars yi formé la teg lu si code cible benn banque ne la banque bii ngay dem defal la ay papiers yu leer nga dem dugg signé ñu jox la xaalis boo demee récupérer par exemple ñeneen ay milliardaires rek lañuy dóor ñoom dañuy dóor mu koo xamante ne ay millionnaire kenn cible koo xamante ne am na ay milliards dañuy am ay cotom léppam te lu ma ko expliqué man y a quelque chose loo xamante ne man je le comprends pas te lu ma ko expliqué day mel ne ñoom man su ma ko jàngatee sama xalaat quoi kooku comptam day am ay milliards mu leer na ko am na kooku dina falsifier defal ay comment dire que dina defar la ay faux kayit yoo xamante ne ordre de virement lay doon yow nga dugg ba retirer xaalisam si comptam xaw ma ndax par la suite kooku mooy dem keneen waa banque bi parce que dañu jël xaalisam du genre ma comprendre ma parce que dina ma ay papiers yu leer naa ngi amul benn problème te ça fait des années gars yi ñu ngi koy def mosuñ si am benn fuite mosuñ si am benn problème. ma ne ko ok gars yi fan la nekk mënu ma gàndu mu ngi fii Dakar day baagante entre Dakar ak Mbour parce que far Mbour la am kër day dem ak ko ñëw léegi yow envoyé ma ces 2 pièces ces 2 photos ma oo waa ji explique ko waa ji demee mu oo la ngeen di wax parce que da ngeen war a dóor kii bi boo leen dóoree par exemple benn 100 millions ngeen di dem dóor boo la ko dóoree yow da ngay jël 550 millions moom mu jël 50 millions noonu ngeen koy defee yow da ngay jël moom mu jël après moom mu xool sama diggante ak moom man lu ma ko mën a jox ma jox ko mu téye mais après su wax bi maa koy naan loolu di la quoi da ngeen di dem këdd moo di jàmm mënu ma noo du këdd sax mais du saawaay tamit da waxante dëgg man mënu ma dem retirer benn 100 millions boo xamante ne moom ma ko xanaa kay pour retirer rek borom mun na dem retirer xaalisam def si poosam mais borom bi dem retirer xaalisam yooyu yaay am na yoo xamante ne aussi parce que man su may dégg sax daanaka yenn nit yi ni la ñuy dóor daf may def quoi daf may def problème sérieux parce que yow xaalis boo xamante ne ñàkkoo ko liggéeyoo ko tëdd nalaw yeew mbëkkanteeg nit mu jox la ay kayit yu leer ne la dama dugg génneel ma ko nga jël ko kii tey yàlla tere su ma duggoon banque ba récupérer xaalis bi su ma ko récupérer rek laa la wax de 2 jours la si teg ñu commencé ma wër si dëkk bi
loolu pour lan ak lu ko fi jar te dama xam ne li moo ko imposé li moo ko proposé su dañee woon sama benn morom laa la wax ne man j'en suis sûr et certain bu dajaloon keneen ak Sénégal fu mu toll nii ak gars yi fit bu ñuy demee bu la koy proposé gars yi dem parce que gars yi fu mu toll nii am xaalis ak dawal oto jaral na leen loo xamante ni kenn xamul lan la daf la ko jaral bu baax man nag sama xol moom yàlla def na li dama ko raxas ba mu set wecc pour nax ma moom du yomb non du ma ne du ma naxte nit kese la mais nax ma non du yomb du facile de. waaw léegi nga ne dil bi ni muy demee yow. non dil bi moom business su virement la quoi man. comprendre nga. business bi yow dossier yëpp gars yi ñoo koy monté parce que gestionnaire bi moo leen di jaay compte bi moom moo ñuy jaay compte bi jaay ñu lépp comprendre nga. gars yi puisu borom compte bi sax dañ koy yor mail bi lépp lañ yor tout. ordre de virement yi signature yi lépp tout est programmé. tout est calé sur terre. waaw comprendre nga. yaa ngi comprendre. waaw. léegi nag noonu la fay demee yow sax yow balaa ngay dem sax gars yi dañ lay wax ñaata ngay am quoi. ok. maanaam yow boo retiré temps yow yaa moom temps comprendre nga. voilà affaire bi daal noonu la fa demee affaire bu cool bu set bu leer gars yi dañ mën a mën ak naa ut ay nit yu présentable yoo xamante ni xam nga des gens qui savent comment s'exprimer et tout tu vois. et comment s'habiller comment se comporter tu vois. nga ñëw ñooñu monter le dossier defal le virement wax la ñaata la viré ñaata ngay retiré. jox la sa ordre de virement sa carte d'identité ak sa lépp yow balaa ngaa ñëw sa gestionnaire bi day xam ne yaa ngi ok léegi yow da ngay dem ba xool benn banque rek boo mën a dugal dossier. waaw ñoom sax mën nañ la wax sax mën nañ la xool benn banque ne la di demal fii moo ëpp xaalis ci saa bi gars yi ñoom mën nañ la wax quoi. ok nga ñëw daje yow nga ñëw ñu ne la bon yow yaa moom temps ñun ñoo moom temps. comprendre léegi nag yow boo defee job bu set gars yi bu ñu amaatee business moom dinañ la woo. waaw kon cool yow transfert la nga teg mu ci code. loolu la gars yi moom dañ ma ne ma xoolal ñoo gën a wóolu temps. loo xamante ni xam nga duñu ay waxkat quoi. waaw nga indi leen ñun ñu xool seen profil job ak ñoom. après yow léegi yow boo demee retiré. yow sa montant yow yaay xool man loo ma yéene nga dama buuf la te lii. yow lii mooy sa commission. mais yow sa montant doo ko bokk ak kenn ci game bi. ok. sa montant la même bu dee 5 millions même bu dee 10 millions même bu dee 20 millions. ok gars yi ñoom dañ koy trafiqué quoi comprendre naa. du trafic loolu business bu leer la. lépp gars yi dañuy jaay dossier bi. ok léegi yow carte bu ñu lay jox. tur boobu noonu mooy nekk ci virement bi mooy nekk ci ordre de virement bi. ok comprendre naa. business bi noonu la fa demee yoo xam business yooyu yow mosoo ko dégg Sénégal. si boo demee ba récupérer moon bi rek léegi ñun ni bu amee wër sax keneen la ñuy wër mais du yow. keneen la ñuy wër mais yow kenn du la wër. baan li yéeme na de. la Njaay waxati na. baan andeeti na kay. léegi ñoom lii nii. am na ñu ci jot a dóor. mais waaw moo tax muy law nii. te waa ji gi nga kii wax nii. parce que journaux tey ñoom ay carte gab la ñu bind quoi. voilà lii nii nag. mais lii ay compte laa gis. ay compte la ñu compté voilà maanaam dem banque. waaw retirer benn xaalis. ci compte jàmbur. ci compte jàmbur. ci turu jàmbur tamit. ci turu jàmbur. xaw ma nuyu mais comme tey jii su ma doon dem man. waaw may dem ci compte Ndiaye. waaw war fa jëlee par exemple 20 millions. waaw turu Ndiaye laay yóbbu. mais loolu mënul nekk. non complet am complicité nekkee en link ak gestionnaire Ndiaye. d'après lu mu expliqué. gestionnaire de compte waa ji. waaw ñoom dañuy liggéey. wala déggoo mu naa ko bu ñuy wër keneen la ñuy wëri. loolu moom te li ma jaaxal ñun waa ji maanaam ki muy waxal am na benn waay la bu nekk Sénégal. mais ñi ko woo di ko bëgg a dugal deal bi ki ko woo nii ki muy waxal nekkul Sénégal. kooku d'après ay kii. waaw d'après lu wax kenn ki mi ngi Dubaï kenn ki mi ngi Maroc mais am na ku nekk Sénégal. am na ku nekk Sénégal. mais ay Sénégalais lañ rek. ay Sénégalais c'est que et puis xam nga lii mi ngi fi. depuis mois passé maa ngi ko doon annoncé. mais dañuy wax sunu waa ji na continuer di wax ak ñoom. di wax ak ñoom pour dugg ci mën na ko accepter dugg ci biir. waa ji accepté mais ñoom seen affaire dafa yéex affaire dafa xaw a yéex xaw ma dañ prudent parce que mi ngi naan ko woo nañ ko démb ni ko est-ce que am nga compte ci telle banque benn banque mu nekk fii
waaj ñi leen aw mu fa compte mais am na lu ñu koy waaj a préparé. bu bokkul ak bii. bu bokkul ak bii. nee na ko benn bu gaaw rek daf na ko benn bu gaaw rek boo xamante ni ci banque tel ngay dem rek. taf léegi ñoom dañuy jëlee ci compte jàmbur viré la sa compte. yow nga dem ci sa compte fekk fa xaalis boo xamante ni xam nga fu mu jugee nga retiré ko see doog ñoom. voilà exactement. su subaa ñu leeral su subaa ñu gën ko leer. présidence jaajëf. président de la République représentant président de la République président de la République bi nga xam ne mooy demeure historique situé dans le quartier Dakar Plateau capitale du Sénégal construit en 1902 oui sama neppale ma xam naa yàgg dund mu nekk la résidence officielle du gouverneur général de l'Afrique occidentale AOF Léopold Sédar Senghor Diatta 1964 Abdou Diouf 82 Abdoulaye 2012 Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat fi nu xaarandi ba xam kii woote bëgg jot président de la République kooku kan la war a doon ak fan lay woote salaamaaleykum. maaleykum salaam oui ça va. oui ça va bien kooku. c'est Pathé Sène. Pathé. de la série Adja. kuy Pathé Sène. Pathé Sène acteur. Pathé Sène mais acteur yow ñëpp xam nañu ma yow tamit xamoo ma. Pathé Sène lu muy def. looy def. Pathé Sène bii toj dëkk bi nekk ci série Adja. ban dëkk nga toj. Sénégal ak monde bi environ. fii nii. oui. nga man de wax dëgg yàlla xaw ma la ne man du ma seetaan yooyu. mais grand da nga soxor wala. Pathé Sène léegi yow man aw ma droit léegi du ma seetaan loolu. non Pathé Sène bi ànd ak jóge yi xamoo ko. déggoo li ma la wax àndal ak Fabien yeeg Nogay Seck. non kon yow yaa ngi bëgg a soxor parce que réew mi ku fi juddoo xam nga ma man de xaw ma la. ma bu la neexee quoi bu la neexee. yow kañ nga tàmbalee théâtre yow. mais bi théâtre xewee bi mu commencé am promotion comme ça xew. comme tout kon maanaam yàggoo ci daal. non. gan nga ci. non théâtre léegi da ngay xëy rek dugg ci def ko oui. boobu ngeen ko yàq. waxal li waral sa fi nga woote. bon li waral sama woote weesuwul Serigne Ngagne. waaw. dégg naa ko mu ubbi rajo yi. waaw. di mbalalali. kon yow la Serigne Ngagne doon jàppanteel. ok. di mbalalali naan wuy di naan la mais man li may wax ci technique laa koy teg parce que dama jàng théâtre. yow foo jàngee théâtre. mais maa ngi ko jàngee ci série Adja. ci série nga jàngee théâtre yow. oui. loolu mooy jàng théâtre. mais bien sûr. yow Serigne Ngagne ba muy théâtre kenn da laa xam. non Serigne Ngagne ba muy théâtre loolu ça fait longtemps. waaw. yàgg na mais aussi théâtre dafa am ay tànk yu mu tegaat ci kanam. yan tànk la tegaat. boo xoolee théâtre bu njëkk lumière yi daawul doy mise en scène yi daawul baax mais léegi dañu nekk ci monde boo xam ne lumière yi ak façon caméra yu am doole yi génn. yow daal benn série nga tourné ñaari série rek bëgg a ŋàññi ña fi nekkoon depuis ay 15 ans 20 ans. non parce que dama leen ëpp technique. ban technique nga leen ëpp. waaw dama leen a gën a xam yoon bi gën leen xam. yow ku la yóbbu grand théâtre wala Sorano da jox la micro da nga joué. non loolu du sama domaine. waaw mi ngi noonu. non du sama domaine non yemal sa domaine. non du sama domaine. yemal sa domaine ñu jox la scénario nga jàng ko weer. xëy ñu këpp la caméra yi boo juumee ñu ne coupé. waaw mais c'est normal. coupé ko la ma xaw. waaw boobu yemal foofu. waaw donc nag Ngagne man du ma ko tontu parce que li tax mooy li ma ko critiqué loolu mënu ko dindi. mbetteel seen lumière yi baaxul seen plan yi ñuy jël baaxul. te pourtant mooy meilleure série bi ci Sénégal de. waaw mais Sénégal nekk fi meilleure série yomb na mais série Adja série mënu ko ci réew mi. série kam. Adja. waaye série Nogaye ak série Fatou. non techniquement laa lay wax fi.